أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñuy dëgmal muy weeru koor ñaan sunu borom ñu àgg ci ak jàmm te dund ko ak jàmm te yàlla nangul ñu jàmm yàlla yépp tey nag dañuy ñëw kon ci ponk yi yan mooy yi nga xam ne mënta ñàkk ci koor nga xam ne aji woor ji bu ko deful rek dañuy jàpp ne wóorul am na ñuy tudd ay ponki koor nag bariwuñ ba ca jiitu mooy yéene faw nit ki yéene kooram door a wér te yéene ji it guddi lay doon li tàmbulee bu jant bi soyee ba fajar di jot diggante boobu fi la nit ki fase ne fas na maa yéene ci xolam wax ko ci xelam ne yéene dee su ko tudd ci làmmiñ waaye day fas ci xolam ni daal bis bi mu dëgmal fas na ko yéene woor bu bàyyi woon ba ànd ak fajar ji it ba tey dana baax waaye bu fajar jotoon bañ nodd ba noppi masalan mu door a yéene woor bis booba jooju yéene baaxul kon yéene ji daa war a jiitu fajar mbaa mu ànd ak fajar ji kon bu jant fi sooy daa lay tàmbali kon kuy tëdd sañ naa fas naa yéene woor suba jàpp loolu ci xamam yéene jooju nag du yàquwaat bu fi xamut mbaa mu tàggoo fee sagoom waaye bu fi am ndof dikkaloon wala mu xam ba tàggoo sagoom nag yéene jëm njëkkoon a tabax màbb na kon bu ximmee faaw mu yéene waat jeneen yéene kon yéene jooju ñu bàyyi xel ne waxtoom kon mooy diggante bu jant bi sooyee ak ba fajar di fenk mu yéene woor te yéene ji nag mooy jublu ci jaamu yàlla kon nit ki xam nga mën naa yéene ba noppi continuer di lekk ndax bu fekkee ne bi jant bi sooyee rek daa jul timis masalan daal di jàpp ne fas na yéene woor suba dana reer dana lekk naan waaye yooyu yëpp mu koy def ak jaaxasu soxnaam ak nelaw lépp du yàqu koor yi ndax lu lépp mën na ko def njëkk fajar bu fajaree nag mu door a téye boppam ndax yéene ji am na waaye mi ngi tàmbuli bu fajar jotee waaye bu nit yéene woon ci digg bëccëg nga xam ne jant bi soogul mooy mu fas jàpp ci xelam ne fas naa yéene woor suba yéene jooju du baax faaw nga nekk bi jant bi so guddi googu nga xam ne bëccëg bi moo ciy topp ci guddi googu guddeem gi ko jiitu ci nga ko yéeneel waaye boo yéenee lu jiitu jant bi so ngir woor ëllëg yéene jooju du fasu naka noonu koo xam ne digg bëccëg la yéene bàyyi ba yor mu ne yéene na woor tey doonte lekkutoon ba mu xëyee ba tey waaye yéene ji du fasu ndax daa waroon a jiitu fajar mbaa mu ànd ak moom loolu moom kooru farata kooru naa fi la ñoo ci am doonte lekkut dara bu ko defee nag yéene génn yéene doy na ci gépp koor goo xam ne toftale ko daa nekk lu war lu mel ne weeru koor yi nga xam ne nit ki ba mu benn ngànt wóor sa dog benn bis daa war a woor bis yëpp ba koor yi jeex kooku bis bu njëkk bi bu jant bi sooyee ñu ne weer wi feeñ na mën naa fas foofu yéene woor weer wépp fi ñoon nañ ko bu ko defee nag fii ak dugut ci biir yaam Ramadan yeesalaat yéene ji du ko war wala mu tukki fi bu xasee tukki nag wala mu dox fi wala mu wérati ba nga xam ne woor wëratu ko kooku su doon woor it day yéene guddi gu jot masalan nit koo xam ne dafa wéradi goo xam ne yoon may na ko mu dog waaye moom mu ne na góorgóorlu rek metti na waaye na góorgóorlu rek woor benn yoon kooku guddi gu jot day yéene wala nga tukki yoon may la nga dog waaye nga ne daal woor la gënal ngay woor kooku itam guddi gu jot day yéene day yeesal yéene ji koor yi nga xam ne nag toftale ko daa war mooy Ramadan ak kafaara ku defoon luy waral kafaara ci Ramadan di woor ñaari weer
ñaari weer yooyu dañ koy toftale bu ci benn boo ci dogee benn bis fay ko la nga njëkkoon lépp day yàqu. naka noonu yàlla tere ku rey nit te tëyu ko kafaara yi muy def wala ku def li ñuy wax zihaar wala nga niséer ne dinaa woor weer sàngam ku dee woon daal weeru tamxarit bii di ñëw niséer naa ko woor weer yëpp su weeru tamxarit ñëwee yéene ci guddi gu njëkk dan la doy ndax léegi ginnaaw niséer la niséer boo ko xasee daf farat lay doon kon da ngaa war a woor weer yëpp su boobaa nag genn yéene ci guddi gu njëkk dan la doy du jar nga yeesal yéene ji guddi gu nekk waaw waaye boo ne woon rek yéene naa woor aw weer ci at mi te waxoo woon weer la wala yéene naa woor fanweeri fan kooku moom guddi gu jot da ngay yeesal yéene kon loolu mën naa xam ak lu mën a xew nag guddi gu nekk moom sopp nañ yeesal yéene kon da maanaam yéene waat warut nit ki bu fekkee ne koor goo xam ne dañ koy toftale la waaye nag sopp nañ balaa tëdd guddi gu ne sopp nañ ci guddi gi mu yeesal la yéene ji moom ci diggante fi jant bi soye ak fajar di jote fu mu fi doy baax na waaye saa bu ngànt amee nag ba mu dog kooram bu ngànt la jeexee buy tàmbaliwaat nag day yeesalaat yéene ni ki jigéen joo xam ne dafa war ba mu yàgg mu gis baax day dagg kooram bi baax bi setee mu sangu baax bi setee jàpp koor daal ko warat foofu guddi ga njëkk ñëwaat ci lay fasaadi yéene woor la des ci weer bu dee ngànt loo xam ne nag du yàqu koor nga xam ne boo wooroon mu wér mooy li ñu waxoon sax mooy lu mel ne feebar wala tukki kooku da ngay ko wóor wëratu la kon toftale koor wëru la kooku it guddi gu nekk day yeesal yéene loolu mooy rukkunu bu njëkk bi ci woor maanaam ñaari ponk la am ponk bu njëkk bi mooy yéene wax naa la yéene mooy fas yi muy fas ci xolam yéene dee su ko tudd ci aw làmmiñ waaye xol mooy fas jublu ko maanaam li ngay def na fekk yaa ko jublu masal nit mën naa xëy su boobu ngoon lekkut naanut te fekk wóorut ndax jubluwu ci woon loolu jublu ci dañoo bëgg mu yéene jaamu yàlla waaye masal koy koo xam ne moom day yéene régime waaye bëgg wàññi yaramam rek ba tax mu ne léegi saa bu xëyee daal du lekk ba jant fi so ngir lan bëgg a wàññi aw yaramam kooku loolu la yéenewul jaamu yàlla kooku du koor kon yéene li ñuy wax mooy da ngay yéene ak jaamu def ak jaamu yàlla loolu mooy ponk bu njëkk bi ñaareelu ponk bi mooy nga téye sa bopp ci mbooleem yi tax a dog li ko tàmbalee fajar ba jant bi so kon yéene ak bàyyi lépp luy dog la ko